Maulana Cheikh Idrissa Diouf mu yaatalal na ko ci mboolem koo xamante ne rek teew nga fii ñoo ngi jégalu ci kàddu yi ñu yëkkati ci kanamu sang bu tedd bii di Maulana Cheikh Idrissa Diouf di wasilay Baye Pape Niang def ci Baye Pape Niang yërmande def ci Baye Pape Niang tawféex def ci Baye Pape Niang dënn bu yaatu bi ginnaaw bi ñu massawoo mbooleem koo xamante ni rek woolu nañ la ngir yëkkati barkeelu yu tedd yi teg ko ci sa loxo waaye ñu leen di jégalu bu baax a baax ci tardement bi di leen massawu ci toogaay bu yàgg bi noonu nii la ñuy nuyoo presse bi nga xamante ni wax dëgg yàlla bàyyi nañ seen lépp ñëw teewal Baye Pape Niang ci bésam bii di jël nuyoo bi di ko toj ci loxoy soxna Bisu wax dëgg yàlla ngir mu yaatalal ñu ko ci mbooleem koo xamante ne rek journaliste la te nekk fii ci barab bii duñu guddal dañuy gàttal kàddu yi waaye kenn ku ci nekk ci ñun rek xam na lan mooy sababu jataay bii ñi nga xamante ni ñoo teew ci jataay bi ñu ci baree bari wala ñi ci ëpp ràññee nañu Baye Pape Niang mu nekk ndaw nekk sénégalais waaye nekk nit koo xamante ni àddunaam yëpp da koo sacrifié jaay dundam gi jëmale ko ci ndimbal ak yërmande moom Baye Pape Niang lii mu def nii wax dëgg yàlla ren nekk 3e édition bi ba mu koy tàmbali pas-pas la amoon ak yéene ngir taxawu moromu doomu aadamam yi nga xamante ni dañoo néew doole te jëm yàlla rek tax lim ci nekk te muy dëgg loolooy sabab bi tax at bu jot gis ngeen ko at bi njëkk bi mu kon njëkkee def benn nag la rayoon ci korité mu dëkk 2021 2022 Baye Pape Niang ci pas-pas beeg dënn bu yaatu bi yàlla dimbali ko ba mu am ñaari nag ren jii di 2023 Baye Pape Niang yàlla dimbali ko ci dënn bu yaatu bi mu am ñetti nag mu mel ne daal moom xolam ak yéeneem daal li ci nekk rek mooy fépp fu doomu aadama nekk te soxla ndimbal wala nga sonn wala nga jaaxle moom Baye Pape Niang mu taxawu la te jëm yàlla rek tax loolu yi ñu koy yëkkati di ko seereel ki nga xamante ni moo di sang bu tedd mi Maulana Cheikh Idrissa Diouf yëkkati kaddu yi jox ko moom mu ñaanal mbooloo mi fi teew ñaanal ñi nga xamante ni ñooy journalistes yi ñoom soxna Bisu Ngoné ñaanal Baye Pape Niang ñu door a tàmbali liggéeyu yàlla bi te jëm yàlla rek tax sëriñ bi. alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam di sant yàlla bu baax di julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam di ñaan nii ñu ko defee daaw jéeg defi ko daaw defi ko ren yàlla nañ ko teewee déwén te liggéey bi gën di jëm ca kanam ki koy def di Serigne Pape Niang yàlla sama borom yokk ko bu baax a baax ngi leen di nuyu mbokk yi fi teew yëpp mbokki jullit yi bàyyi ko Touba ci xalifa bu tedd ba ngi koy nuyu di nuyu xalifa ba di nuyu itam mbokki presse bi fi teew di nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp di wax ni la sëñ Pape Niang liggéey bi rëy na sell na kawe na rafet na itam nag di la wax jasaakumulaahu xeyran yàlla na nga ko yàgg man te yàgg ko fekke te yàgg di ko def te muy gën di yokku dara ji yonent bi salallaahu alayhi wa sallam barke maam Xaadimu Rasuul bég nañu kontaan nañu nii rek la jaamu yàlla daal ci jaamu yàlla yi dimbali jaam ñi ngir jëmmi yàlla suturaal jaam ngir jëmmi yàlla jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi di dimbali jaamu yàlla yi ngir jëmmi yàlla loolu nga tànn ni moom nga féetewoo ñu ñaanal la ci yàlla ba tey ji yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi la ciy gën di yóbbu ca kanam ñu ngi lay wax ni la yal na yàlla sama borom def la ci nga nekk jant ñeel àdduna bi saahiran ak ci baatinan nga di ko gën di fekk nga di ko gën man di ko gën di tal di ko gën di def yal na yàlla sama borom barkeel sa liggéey guddal fan wi te wéeral jëmm ji képp ku fi teew yàlla sama borom faj sa aajo guddal sa fan sëñ Fadel ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax ñu ngi lay nuyu di nuyu ñi nga àndal ñëpp wax dëgg yàlla yéen ñi yore télé yi yéen ñi yore presse bi yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen njaaraamal di leen sant te di leen gërëm xam ni wax dëgg yàlla yéen a ngi jàppale sëñ Pape Niang ci liggéey bi moom nag gis nga ko lii rek mooy liggéeyam lii moom moo ko ñor dimbali jaam ñi ngir jëmmi yàlla
loolu itam moom la séddoo ci lañ koy jàppale di ko ci dimbali di ko ci ñaanal yàlla itam ba yàlla sa borom dogal mu agsi fii mu agsi tey kon nag ñi ngi koy wax ni sëñ Pape jërëjëf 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 ñi lay jàppale yëpp jërë ngeen jëf yal na yàlla sa borom fay leen gën gi pay yal na yàlla sa borom guddal fan yi te wéral jëmm ji yokk xéwal yi defal nu jàmm ak tawfiq ñu yàgg ko fekk te yàgg ko allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima allahumma salli ala badri tamam allahumma salli ala nuri salam allahumma salli ala miftahi dari salam allahumma salli ala safi jami anam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ànd ak wér waaye laata ñuy yëkkati kàddu gi di ko jébbal soxna Bijou dina am ay kàddu seere yoo xam ni danañu ko seere ci kanamu àdduna mu jëm ci ki nga xamante ni moo di Baye Pape Niang li ñuy wax nag day am ay seede ndax ñu koy seede ñoo ngi fii damay wax ni tey baas bii ku fi jaar da ngay jàpp ni ab ministre fi woote wala député ndax fiñ ko baaxoo woon a gis mooy ci buntu maire yi wala buntu kër kilifa yu mag yi may wax ni baas bii ki nga xamante ni moo ko fi baas mu nekk Pape Niang nekk ndaw wallahi azim jaayante ak yàlla lépp ak dundam Baye Pape Niang wax dëgg yàlla maa ngi sàkku ci ñi nga xamante ni ñoo ŋànk réew mi képp koo xamante ni daal bëgg nga jàmmi Sénégal bëgg jàmmi sénégalais yi na nga gëstu ki nga xamante ni moo di Baye Pape Niang li tax ma wax ko mooy Baye Pape Niang nekk ne nit koo xam ni lépp lu mu am jaamu yàlla yee ko gënal Baye Pape bëggul gis ku xiif Baye Pape bëggul gis ku mar Baye Pape bëggul gis ku rafle loolu moo tax tey ñi nga xamante ni man ak ñoom ñoo bokk koñ mën nañoo seere lii may wax Baye Pape Niang du président du ministre waaye billaahi wallaahi ànd na ak pas-pas ak ngëm-ngëm ak bëgg a dimbali moromu doomu aadamaam Baye Pape Niang jàpp na ay malade mental yoo xam ne génne woon nañ seen bopp ci société bi seeni mbokk la même chose Baye Pape Niang ànd ak yéene ànd ci waa association ànd taxaw ñu wére di am yàqin ci ni kii de ku ko dimbali mu wér ba tax tey Baye Pape Niang ñaata malade mental la for ci mbedd mi taxawu leen faj leen ba ñu wér mu delloo waat leen seeni mbokk tey ñoom ñu bokkaat ci société bi di jëriñ seen bopp di jëriñ seeni mbokk muy ci góor ñi muy ci jigéen ñi seere bi jataay bii ñu taxaw nii wallahi azim am na koo xam ne mu ngi ci jataay bi moom day nekkoon na ci ay jafe-jafe ak ay tolof-tolof nekk xale nekk jigéen demoon na ba woy juróom bu jigéen jàpp na ne ñàkk na doomam te doomam jooju de tey mu ngi fii ci jataay bi ko ñoom Baye Pape Niang di teg loxo yéeme woon na loolu waaye pas-pas ak yéenee tax ñoom ñoo ko taxawu faj ko ba mu wér delloo waat ko woy juróom bu jigéen ba fii ñu nekk fi nga xamante ne fa la woy juróom bu jigéen bi nekk ak doomam ji Baye Pape Niang moo leen fa teg ba doomam jooju tey wëlbatikuwaat na duggaat école di jàng ba fi mu toll nii alhamdulilahi rabbil alamin te du moom rek soo ba demee suñu kër ay malade mental nga fa yoo xam ne seeni mbokk tamit la même chose Baye Pape taxawu leen te jëm yàlla rek tax sëriñ bi ñoo ngi lay seereel ci yàlla ni Baye Pape Niang diir ba mu tàmbalee liggéey yàlla bi ak léegi mosut a lekk dërëmu doomu aadama li may wax seere la bërki démb daje na ak soxna Bijou mii fële ci Touba ci woote soxna Bali Muntaxa ba ku déggoon kàddu yi Baye Pape Niang liñ ko joxoon ci ceeb ak diwliñ ak lépp yëkkati 1 million teg ko ci jox ko taxawoon na ci baas bi ne leen lii ngeen ma jox danaa jël lépp jébbalaat ko jaamu yàlla te jëm yàlla rek tax ceeb bi ngeen ko joxoon soxna Bijou boo xoolee fi saaku yëpp a ngi fi diwliñ bi yëpp a ngi fi bërki démb billaahi wallaahi Baye Pape li mu def ci koor gi ci néew ji doole yi ci ay toni ceeb bëri na ñoo xam ne koor daan na jot wala ñi ëpp ci ñi mu jox xéewal yi kenn ku ci nekk bu ñëwee boo ko laajee situation dalay wax ne rek budul woon lii ngeen ma jox am na bis yoo xam ne sax mën nañoo bañ a ndogu Baye Pape ku xiif lay bañ a gis wala ku mar moom Baye Pape Niang dimbali ay doomu aadama yu baree bari ba xiifuñu ci koor gi maruñu ci koor gi ba ñu jëm ci korite mu ne nag dama ku la dimbali ci koor bisu korite war a jot mu taxawaat di leen ci dimbali te jëm yàlla rek tax moom Baye Pape Niang waxoon na ni soxna Bali Muntaxa 1 million bi nga ma jox danaa ut lu ma ci dolli jënd ko ay nag ngir mu gën a yaatu lépp jëm ci doomu aadama yi billaahi wallaahi wa minallaahi Baye Pape Niang li mu joxe ci ay ceeb li mu joxe ci ay diwliñ maa ngi seereel àdduna ni bërki démb dañoo toog di reer ma reer tuuti reer bi jeex ma siggi ci bool bi laaj kan moo aye benn soxnaam ni ma ne ko lu tax ceeb bi doyul mu ne ma amuñu ceeb ma ne ko da ngeen di jënd ceeb mu ne ma billaahi koor gi ba léegi dañuy jënd ceeb billaahi lasi laa ilaha illallah li may wax su amul yàlla bu ma fekk korite moom Baye Pape Niang te ñaata doomu aadama la jox ceeb ak diwliñ dara du ci dem këram xéewal gu ko jaamu yàlla jox wallaahi azim du dem këram moom Baye Pape Niang démb bi ñu demee fële ci daral ba mu génne lu toll ci 1 million 800 jënd ci ay nag
bi ñuy dem dañoo luyee kalandoo lu tax ñu luyee kalandoo mooy moom oto moo paan moteur buy jar 800000 ku yor 2 millions ndax war ngaa ñàkk moteur 800000 waaye moomul xaalis buñ ko jox ci doomu aadama yi la jamaat moo tax ñaari kalandoo lañ luyee dem jënd nag yi teg leen ci ay oto andiwaat leen fi ba tey jii suñuy ñibbi billaahi lazi laa ilaaha illallaah Baye Pape Niang day luyee kalandoo dem ñibbi oto ma ngi taxaw maa ngi sàkku ci sénégalais yi ñu gëstu Baye Pape Niang jot na tey Pape Niang am ay ambulance musul jóg taal otoom dox yi tey boppam keroog bi muy pan malade la doon sauvé ji di ko jëlee àll bu sori képp kuy suivre Pape Niang xam nga ne fu otoom takkee liggéeyul yàlla tax a jóg dem ci jigéen bu am ay triplé amoo loo leen jox ñu lekk Baye Pape gàddu meew gàddu kuus daw wutaleel dëkk boo mënti nekk mu fekk la fa dem ci njaboot gu amul fu ñu dëkk Baye Pape taxaw ngir tabax Baye Pape Niang ñaata kër la tabax joxe ay caabi kër ba jaamu yàlla yee dëkk fa tey te barke Cheikhul Khadim kër baayam lay yeewoo benn soxnaam da koo luyeel ay millions lay collecté dërëm ñun ñi muy àndal bu yoroon million amul 1000 francs yu ko lew yu ñu ndekki kenn ci ñun du ndekki ci loolu la ñu tàggat moon Baye Pape Niang ma jàpp ni képp koo xamante ni sénégalais yi ñor nañ la coono sénégalais yi ñor nañ la wareef la ci yow du pouvoir du opposition ñëpp a war a jàppale Baye Pape Niang ngir moom kat pas-pasam ak yéene mooy ku feebar faju ku xiif lekk ku ñàkk dëkkuwaay am dëkkuwaay te jëmmi yàlla rek tax moo tax maa ngi ñaan état Sénégal mu gëstu ki nga xamante ni moo di Baye Pape Niang dama koo fekk léegi mu sëngeem moom Baye Pape lu tax mu sëngeem mooy Pape Niang dafa jël lépp lu ñu ko joxoon jagleel ko bés bii mu bind ay doomu aadama lu toll ci téeméer ak ñaar fukk war leen a jébbal seeni xéewal ngir korite gi moom Baye Pape Niang mu am ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ci baas bii billaahi wallaahi taalaa Baye Pape buggul gàntu kenn waaye amul lum leen jox ñu yóbbu ko seen kër looloo tax Baye Pape sëngeem mu mel ni sànq dégg naa ko muy wax téléphone di am ku muy woo ngir ndax mën na koo dimbali abal ko donte ni téeméeri junni la mu dawaat jënd